mbokk internet ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur Sport 221 suñ gaynde ndaw ñi nga wéyale seen yoon ginnaaw gi ba ñu daane waa Argentine ñoom kat dañoo duma waa Pologne 4-1 avec un triplé Idrissa Gueye bi nga xam ne mooy la passionnaire de Génération Foot bi mu lakk caaxi ñetti yoon ginnaaw gi jontam ñu tabb ko am li match bu réy boobee mooy tax Abdoulaye Khat Diallo fësal benn post sur Instagram mu nekkat voilà dina ko tuddee doom ay loolee lu mu ko digle ay kontaan na lool ci victoire yu ay rakam yi ki nga xam ne moom mooy président fédération sénégalaise de football de Augustin Senghor mu nekkat la compétition ne fait que commencer et que nag voilà mi ngi leen di ñaax plus de concentration ci phase yu décisive yi nga xam ne moom la ñuy jublu et que la ñuy retenir mooy que suñ gayndeykat ci ñaari match kat dugal nañ 6 bi jotu encaissé ñaar ak ñaari bi yooyu ñu encaissé nag bara sur des erreurs défensifs kenn mooy Serigne Saliou Dia na joyanti lu ni mel ndax kat ci première joonte gisoon nañ ay fay waaye ci ñaareelu joonte moom ak Souleymane soo nat joué kat voilà def nañ kat travail bu mucc ayib kon félicitation ak staff bi nga xam ne voilà ñu ngi ci ginnaaw Serigne Saliou Dia course boobee la ñuy bari ngi déglu réaction bi ginnaaw gi ndamu gaynde. donc d'abord dañuy sant yàlla encore une fois féliciter joueurs yi def nañ match bi ñu waxoon def encourager aussi l'équipe de la Pologne qui reste une très belle équipe voilà mais je pense nous on avait un objectif dans ce match mooy assurer suñu qualification dès la deuxième journée voilà loolu dinañu permettre encore une fois ñu mën a impliquer tout le monde ci match yi des dinañu permettre encore une fois ñu continuer ascension booy parce que defe naa comme ni ma ko wax match bu ne entraînement bu ne ça va être un moyen pour xale yi progresser moo tax xool tey boo xoolee match bi dañu supervision Pologne équipe boo xam ne dafa amoon 3-5-2 la équipe boo xam ne vraiment dafa am possession balle donc il nous fallait dès à présent ñu couper un peu seen relation depuis ci kaw quitte à ce qu'on ait des 1 contre 1 ci kaw parce que il fallait qu'on ait un bloc très compact bloc boo xam ne vraiment dina permettre passe bu ñëw dinañ ko jël deuxièmement quand on prenait les ballons c'était important ñu jaar ci côté parce que faiblesse su 3 défenseurs un peu c'est l'utilisation sur les côtés donc moo tax tey suñu plan bi c'était très clair xale yi comprendre nañ ko et puis nangoo nañ ko def ko loolu moo ñu indil match bi nga xam ne peut-être mënoon a romb 4 mais encore une fois ñu jaajëfal xale yi di leen féliciter encore di leen wax ni encore ça reste encore du chemin des na encore une fois voilà là assurer une qualification il va falloir aussi ñu assurer première place parce qu'on va rester ici à Bandung voilà encore une fois jaajëf les joueurs féliciter tout le staff technique féliciter aussi tous voilà qui sont les supporters qui étaient là beaucoup à encourager ces joueurs. ci diggante yooyu benn pays nag mi ngi subir lu metti kat ñu koy toroxal muy Nouvelle-Calédonie ñaari match ngi nii kat 19 bi la encaissé les waa Brésil ñoo mujjee jaar ci kawam voilà 9-0 ginnaaw gi les Three Lions 10-0. fédération sénégalaise de football ñi ngi fësal ne kat si nañ partenariat foofu ci Diamniadio ak marque bi nga xam ne mooy Tecno CAF Awards kon benn joueur sénégalais kon en lice pour remporter raaya boobee et que ci noone bokk na ci nominé yi du keneen ku dul la joueur marseillaise bi nga xam ne mooy Ndeye Awa Diakhaté équipe bi nga xam ne ñoo gën a xarañ kon Sénégal nominé nañ ko ginnaaw gi ba ñu demee ci li nga xam ne moom mooy CAN bi weesu ba quart de finale. ñëwtali foofee ci Italie kon ki nga ne moom mooy Giroud xam ngeen ne jonte bu ñu doon amal contre Lecce avec les rossoneri dañ ko rougeoon ci noonu suspendre nañ ko nag ñaari match kon dina uute jonte bu ñu war a amal contre Fiorentina ak Frosinone et que aussi ñi ngi fësal ne Benacer xam ngeen ne wéerugul de même que Espicielo Leao ñoom aussi dañoo amekat liñ naan blessure aux ischio-jambiers bu fekkee Loftus-Cheek nag moom voilà blessure musculaire la am kon moom kat dinañ ko may ab diir mu noppalu laata mu ñëwaat ci ay joganteem l'américain bi nga xam mooy Pulisic moom aussi dafa amee voilà simple blessure rek kon loolee du galaaw dara kon supporters rossoneri dañ dara seen xew ci ndaw américain bi Walter Mazzarri léegi officiellement mooy nouvel entraîneur bu Napoli ginnaaw gi fukki at ci ginnaaw moom nag moom mooy remplacer kii nga xam ne kat mooy Rudi Garcia bi am dañ ko dàq et que kenn mooy Igor Tudor xam ngeen ne kat doon nañ fësal ne kat voilà dina fa utali waaye kat affaire bi dafa mujj takku suuf na agent bu Igor Tudor ak kenn mooy Aurélie De Laurentiis jotuñu déggoo ci ay kàddu ba tax na kat mu def choix woom ci kii nga xam ne mooy Walter Mazzarri dina fa desandi nag ba saison bi jeex. léegi leer na kat Juventus de Turin xaatima la na contrat bu bees ki nga xam ne mooy Fagioli contrat boobee dafay dem ba 30 juin 2028 pour rappel jour boobee mi ngi ñëw nag ci club bi ci atum 2015 ba mu amee 14 ans xam nañ kat qualité yi nga xam ne am na ko ba tax na kat dañuy am wóolute ki nga xam ne mooy Nicolo Fagioli naam kat teg nañ ko ay daan ndax dafa taqee ci wàllum carte xaalis pour rappel au mois de mai la dara ñëwaat ci jonte yi
Juventus de Max Allegri, Inter de Simone Inzaghi dañuy xëccu nag pour remporter li nga xam ne kat moom mooy première place bu Serie A et que joŋante boobu jàpp nañ ko ce dimanche 26 novembre à partir de 20h45 GMT. Pour rappel ci classement bi les Nerazzurri am nañ 31 poñ mooy que fanweeri poñ ak ñetti ek nag ci ñaari toog am nañ Juventus ak ñaar fukki poñ ak juróom-ñetti ek Milan AC am 23 points muy ñaar fukki poñ ak ñett tuuti nag ci benn waxtaan bu mu amal ak kuñ naan Nakata ci noonee nag mu ne ko bëgg na doon nag directeur technique bu Roma bi nga xam jot na fa jonte pour le reste de sa carrière ay at yu takku lool. Valverde les eaux des merengues nga xam ngeen ne ñoom kat ñoom ñoo war a fekk ji waa Argentine li soxal qualification mondiale 2026 ci benn waxtaan bu mu amal nag mu ne nag xamul nan la war a arrêté ki nga xam ne moom mooy Lionel Messi ndax kat jonte lañ lu bëri ba mu daan doxal foofee ca Barcelone. kon kat moom kàddu yi mu koy yëkkatil mooy que kat nañ ko respecté ndax bokk na ci joueurs yi gën a xarañ ci monde bi. Billy dafa def jàngat bu yaa ci transfert mooy que top 10 des meilleurs transferts en Europe Bellingham la teg ca kaw vraiment nag le meilleur transfert au monde des merengues bu bawoo nag foofa ca Dortmund pour un montant de 103 millions d'euros actuellement 13 buts 14 passes décisives et que moom 20 ans donc de la am kon il a l'avenir devant lui pour mu briller. moom sax mu yëkkati kàddu yooyu mu ne 10 à 15 ans bëgg na doxal ak waa Real de Madrid. Bayern sànniwul xaalisam ci àll bi ginnaaw gi ba mu jëndee montant bu takk lool Harry Kane 100 millions d'euros mu baw foofee ca Tottenham actuellement nag moom mi ngi wane boppam ndax moom mooy joueur bu njëkk foofee ca Bundesliga mu dugal 17 but mooy ko fukki but ak juróom-ñaar ci 11 premiers matchs yi mu joŋante en Allemagne. Barça dafa raté bu baax a baax ci dossier bu Grimaldo bi actuellement ma ngay wane boppam foofee ca Bayer Leverkusen xam ngeen ne daan la doxal ca Barça ñu libéré ko moo tali ca foofee ca Portugal mooy que Benfica moom aussi mu boobu fa en tant que agent libre ki ngeen mooy entraîneur Xavi Alonso 41 ans mu transformé ko muy wane boppam bu baax ba tax na club yu mag yaa ngi daw ci ginnaam Hezbollah bi nga xam ne aussi ñu ngi koy célébrer comme le nouveau gérant foofee ci Liverpool ba muy ñëw nag voilà ci ndorteel bi ñu bëri kat doon nañu jute ci moom waaye nag depuis que moom commencé joŋante di wane boppam ci milieu bi nag mën naa ne cofeel dëgg de lañ am ci doomu hongrois boobee. Girona di wéyale yoonam nekk leader ci Espagne c'est grâce à Dovbyk l'Ukrainien boobee 26 ans la am actuellement nag dugal na 7 buts amal 5 passes décisives alors que club catalan boobee 7,75 millions d'euros donc de la teg ci table pour am ko club yu mel ni Lazio Marseille ñi ngi woon ci ginnaawam waaye mujjul amtu. aussi kenn du Xavi Simons bi nga xam ne Paris moo ko abal waa Leipzig mais mi ngi wane boppam kon néerlandais boobee dugal na 6 buts amal 8 passes décisives ci jonte yu mu amal ak club allemand boobee pour Isco bi nga xam ne voilà mooy joueur bi nga xam ne 9 fois lañ ko tabu am di match en 13 matchs foofee ci Liga alors que moom transfert dafa essegoon foofee ci Union Berlin waaye club bi mooy Real Betis Séville amulute ci moom mu doon benn agent libre ñu indi ko ci club ba transformé ko. que rien à dire le portier suisse bi mooy yenn somme bu muy quitté ca Bayern di encaissé bi yu takku lool waaye nag actuellement foofee ca Inter de Milan ginnaaw bi nga ko jëndee benn somme bi takkul nag 6,75 millions d'euros amal na 10 clean sheets ci 16 matchs yi mu joŋante ak les Nerazzurri. Lewandowski yenn ci ay supporters foofee ca Barça mere nañ ko lool ndax kat ginnaaw bi nga ko toogloo contre Alaves ba ñuy daan ñaari bal ci benn moom sax moo amuloon doublé. liyuwul benn yoon ki nga xam ne kat mooy Lamine Yamal ci xibaar lañ fësal moom mu ne kat amul dara lum jàppal ki nga xam ne mooy le jeune Yamal rien que loolee kat voilà dafay am ci football entre coéquipiers kon ci gàttal daal mu ne voilà amul benn coxor bi nga xam ne dox na seen diggante bu ci club boobee la ñuy desandi ginnaaw gi seen victoire face à Alaves taxul benn yoon kat critique mi ngi jëm ci ndodd technicien espagnol bi mooy Xavi moom kat joxoñ na baaraamu tuuma presse bi nga xam ne kat saay bu ñu xëyee kat lu leen neex kat la ñuy yëkkati lu mel ne xeme di ko teg ci ndoddam kon crise boobee ñoom la joxoñ baaraamu tuuma. Nico Williams mi ngi ne leeral mu nekkat la fekk club yu mag lu ci mën a Real de wala boog Barça di topp ci ginnaaw de même que club Premier League yi kon loolee kat voilà pour moom lu leer na kat xam na li mu bëgg ban dogal la war a jël kon dina ci liggéey ak agent mu daan doxal ci Arsenal wala bokk Barcelone moom miir mooy Alex Song kon Camerounais boobee kat jël na li ngeen mooy retraitam ñu delluwaat ci réew mi Génération Foot ak Jàmbaar bu fekkee dañuy persister naan kat duñu déplacé du jonte foofee ci stadium kat
bu la jot buñ mayul kat voilà li nga xam ne moom mooy article 30 bi nga xam ne ligue bi moo ko tëdd dina dal seen kaw mu nekkat équipe bi nga xam ne dañ ko déclaré 2 fois forfait au cours de la même saison kon dinañ ko déclaré forfait nag li des ci saison bi et que liñ fësal sax mooy que kat du nekk ay ligue 2 wala boog national 1 waaye dañuy relégué ci championnat amateur bi nga xam ne mooy niveau régional. Transfert l'attaquant sénégalais bi mooy Papis Demba Cissé moom dina jonde ci championnat régional bu ñu mayul foofee ci Angleterre ginnaaw ba mu quitté Amiens ci Ligue 2 bi la saison prochaine mu dugal fa nag 12 buts. kon le joueur international sénégalais 38 ans bi nag voilà entraîné wa club bu ñu naan Macclesfield FC mi ngi doxal nag pour rappel ci ligue régionale bi vraiment une affaire à suivre bu soxandikoo ci kayitu xibaar yi. un international sénégalais courtisé par Real de Madrid bu soxandikoo ci Mundo Deportivo et que toujours ci seen ay sources ñoom jàpp nañ ne kat kii mooy Amara Diouf moom kat dina doon benn star du football kon ñoom kat voilà bëgg nañ nag def le tout pour mën ko recruter waaye dafa fekk ne kii mooy Mara Touré ci seen partenariat bi dox ci seen diggante ak waa Metz kon Amara Diouf bu fekkee kat fu mu njëkk a utali en Europe du feneen fu doon Metz waaye taxul benn yoon bu briller comme que Real de Madrid ciblé na ko xaar leen bu baax a baax merengue yi jënd ko mu bawoo c'est les Grenats kon it affaire à suivre moom mi ngi wane bopp actuellement foofee ca Indonésie.